mooy lan moo tax jaaro. waaw jaaro. te muy xam-xam boo xam ne nag ñi ko mën bariwul de. non ñi ko mën bariwul te ñi ciy nax sax dañoo bari. waaw xam nga. te ñun fii nekkuñ fi di wax nangam lan mooy tax jaaro ba sëñ Seexuna mën a nangu tey ji nga mën a defaral nit jaaro te gisoo ko mu nekk Amérique wala mu nekk États-Unis wala mu nekk Angleterre nga defal ko jaaro. ba lépp lu mu jàpp mu des ci loxoom. wërsëgam gën a yokk. lan mooy secret jaaro. waaw secret jaaro ñeenti xeeti secret jaaro rek moo am ñeenti xeeti secret jaaro ni ñeenti tabian yi amee. tey nit ki tabian suuf bi mu bokk dafa am xawaatim boo xamante ne si mooy xawaatimu suuf. nit ki nag bi ñu ko seetalee ba génnal ko kii bi mu bokk tabian bi mu bokk xawaatim boobu la ñuy jël xawaatim boobu la ñuy jël maam lëggéeyal ko ci jaaroom. waaw su ko defee nag xawaatim boobu suñ ko wàccee génne sarax bi dagg mu salas bi def ci su ko defee buñ ci dugalee turu doomu aadama bi ci siifur bu ko nit ki takkee day dox ci natiram. sëñ Cheikh naa su ma la déggee jaaro mënoo koo liggéeyal nit tax moo sara xam-xamoo bi déew loolu yenul maanaa sax. non bu dee ci xam-xam bii ñuy wax xam-xam la saraar moom mënta nekk. sëñ bi jaaru laa bëgg rek ñaan la 50 000 lay jar yónnal GP mu jox la jaaru kooku kay. décor la jox waaye jaaru la. jaaru lu ñuy defar la. jaaru lu ñuy defar la ñu taxaw ci tuuti mooy ñaata façon jaaru la. cher internaute. man ñeenti xeeti jaaru rek laa léegi. jaaro yi tolloowuñu prix. non du question de prix xam nga affaire wu ñaan moom amul affaire de prix. waaw mais am na jaaro am na aajo bi. waaw parce que nit ki bi nga seetee mbiram ci ni mbiram taxawee rek yaa ngi dégg ci la mbiram ci ndax parce que nit ñi tolluwuñu ay chiffres tolluwuñu ay poids de musique tolluwuñu ay per yu bokkul te fi mu ne weexal gi la nit ki war a jox wala nangam fi mu ne day dëppoo ci foofu. kanta nag mooy nit ki sëriñ bi jublu kaa dimbali nga xam ne xooloon na ko xam ne ne mbiram mi mën na ci dara bari na ay garab yu ko mën a faj xam na nuñ koy fajee ci werd mu xam ne kii ma nga bitim réew te daana cee jafe-jafe mu jàppale ko ba mu génn ci situation yooyu noonu loolu nag ci xolub sëriñ bi lay nekk. waaw ndax liñ ma cërloon ci waxtu. jeex na waaw te ca làmb ja laaj jëm. waaye buur xaaral balaa ngaa ñëw ci loolu. waaw ñamal loolu. ndax question yi may bëgg sëñ bi li ma koy posé nii damay bëgg koy posé question yoo xam ne day nekk ci actualité doomu aadama yi. fi mu jëm ak moom mooy maa ngi yor ñaari jabar ba ñett. mënuñoo déggoo. yor naa ay jabar ak sama njaboot. ma yor ci kër gi jàmm daal amul ci kër ga. mënuñoo déggoo. sëñ bi njaboot gu tasaaroo bëgg a tasaaroo. ay soxna yu bëgg a wanante ginnaaw. coow suba coow ngoon. ndax ñaan mën naa tax ba ñu ñëpp ñu nekk benn. sëñ Fadam nga dikk ci point bu am solo tey nekk loo xamante ni si di lu ma ñor parce que ñu baree bari léegi sëyu 2010 jëm kaw yi wala 2002 jëm kaw yi da nga ciy gis baat bi ñuy utiliser mooy mbëggeel day naturel. pourtant suñu maam yi ak suñu bàjjan yi ak suñu yaay yi ci lu naturel lañ ñëwoon te loolu maanaam moo leen bàyyi woon ci seen suñu kër bàyyi ba tey naturel boobu daf cee bokk bu nit daa toog maanaam di def fu mu maanaam toog lu yàgg mënta am jabar dafa muñ koy lëggéeyal pour moom jabar bu nit di sanc kër dañ ko am yuñ koy lëggéeyal yoo xamante ni si kër googu sàcc du fa dugg wala ku fa sàcc maanaam doo raw way laa maanaam xuloo coow du fa jib way laa comme tey jigéen du fa jugee di tas yooyu yëpp dafay nekk yoo xamante ne si dañu koy liggéeyal jigéen ji ñëw ci këram it da ngay gis bàjjan bi day jiitu yor ay saafara yor ay sunguf yor ay nangam bu ñëwee jiitu ca néeg ba wis ko fa tëj ko yooyu yëpp lañ ci yaa ngi wax xam-xam mooy dëj jëmmi ndaw si bu fi defee bu fi defee ab diir ñu ne ko jëlal njël buy jël njël ñu gasal ko benn ndaa wallahi sim suural ko tuural ko ci dugub maanaam ne ko dugub ji maanaam bu fi saxee maanaam kenn mënatu laa sempi ci kër gi daf ne yooyu day am yu muy àndal ci biir bu ko defee nag moom day jàpp ne ci dugub ji rek la kon loolu daf lay wan ne ba bu amee doom war a boot xale bu war a xel du ay gaab ci kër googu mag ñi kenn ñoom xam-xam lu fi yàgg la sàppali du ay gaab ci kër googu xam-xam mook jëmmi doomu aadama nit ki suur bi muy judd rek xam-xam la judduwaale wallahi dëgg la parce que kenn ci ñun koo mas a gis jabaram am doom altine talaata ñëpp yëg tur wi amul dañuy bàyyi ba altine bi dellu si bu ñëwee ñu bàyyi ba ñëpp daje imaam ñëw ñu tudd ba noppi buñ tuddee ba noppi taxagut ñu wax tur wi dañ naan bisimilah bañ rey xar mi ba noppi ñu door a wax tur wi ba ñu tuur deret di def sacrifice loolu am na solo ndax bu ko xóotal ko su ko defee nag ma door a ñëw ci cadre question bi ma laajoon sànq xam nga mbir moo gis rek day am cëslaay mooy su ko defee nag yii saa nga gis koo xam ne li ko sonal mooy gis na jigéen rek takk gisaat ki takk ko te xamul seen i mbir déggoo nañ wala nangam te fekk ne maanaam avant waroon na xool seen ay diggante ñoom ñaar ni mu xoolee diggante ak ndaw si noonu la war a xoolee diggante ba ñaareel bi bëgg a takk
xool ñaareel bi ak ndaw si seen diggante war na koo xool ñoom ñaar ba xam ndax dëppoo nañ ba xam ndax du ñëw tàqale la ak sa njaboot wala du ñëw jël sa alal yóbbu wala yooyu yëpp te pourtant yooyu yëpp kii da koy génnee su ko defee rek mu des sa digg ak yow nga mën a nopp ndaw si am na xeet nopp yoo xam ne suñu ko liggéeyee loon nga def ko ci sa kër maanaam sa jabar ci jëmmam boo ko doon dóor ba koy wattal naa ko génnal kër gi du génn kër suñu Cheikh na am na loo xam ne ko téléphone ko xam ci waaw xam nga li ci dëgg xam-xam dëgg sax maanaam mënee su ko wax ci ay média ndax soo ko waxee ñu jàppale ab fitiskat wala ab njabarkat wala nangam da fekk ne yow ci alxuraan ju sell ak werd ak kurus gu se ci turu yàlla ak ci garab diggante sunguf ak reen ak fas rek ci nga nekk insha allahu taala yaakaar naa ne am na solo buur fu may dugg barki mooy fii nga xam ne mooy actualité bi nga xam ne moom la réew mi di xaar bu jëm ci wàllu làmb nga xam ne nii barki dem ñoo def ci signature ba 2STV yaakaar naa ne sénégalais yëpp dañoo jàpp ne Sa Thiès bu làmb ji la am ci digganteem ak Zarko xeex bu métti ba ca am ba Sa Thiès tóor ko ñëpp di xaar combat bi sëñ Cheikh Ndaw wax na ci wala waxu ko ci diggante Sa Thiès Zarko ndax ndam li day dem Guédiawaye wala day dem Grand Yoff sëñ bi ban xalaat nga ci am. yàlla na dem Grand Yoff. sëñ Bour na xam nga man fi mu ne yéen ñaar moom da ngeen maa jeg saa yu nuqati ma dugal ma ci maanaam soo baat ma ci affaire de lamb de trop ba xam naa ne. di nga ci wax de ndax combat boobu sama combat la. xaw ma boo doon wax waaye boobu man sama combat la. fi mu nekk nii dañoo dafa bari yu jàll yoo xam ne ay lamb yoo xam ne dama ci wax. boo joxee ñu naaj ma maanaam andi ay débat yoo xam ne ñu baree bari di la woo naan la sëñ bi kat bu ma soñoon waaye nag li nga xamante ne si daal moo ci am solo. waaw lamb jooju lamb la joo xamante ne si. day am loo xam ne daal bëgguma ko wax mais jëmmi Sa Thiès daal na dal na gën a dal bu baax a baax. non loolu mooy li ma wax day am loo xam ne du ma ci mën naa laa wax ne. oui sàppale man d'accord naa ak yow parce que sëñ yow na mu ngi def ay jeu de kii la Ama Baldé ñu ñëwaat fi nga ne Lac de Guiers 2 bu doon làmb ji doon tey mooy daan Ada Fass. coono ñu tuddee sëñ ñoo faar nga bëgg ñëw fii bëgg a. léegi xam nga nit koo gis rek maanaam am na ñoo xamante ne si balaa wax dara wala balaa jëf dara. maanaam xelam dana taxaw ci ñooñu. waaw ndax nit ku mën a doon rek dana am loo xamante ne si non bala maa wax ci làmb jooju damaa bëgg a bàyyi ba semaine bu mujj bi ndax fi mu nekk nii dafa bari loo xam ne da nga koy wax maanaam ñu jàpp ne da ngaa bàyyi ba làmb ji jàll wala nanga mais dama ne la bu làmb ji dimanche bi ci mujj danañ toog fii ma ne la di woy daan waaye daal instant bii li ma la mën a wax mooy Sa Thiès na dal. Sa Thiès na dal alaaj sàppali defe naa ni li ñu cërle woon ci wax sox romb naa ko tey dem naa ba 20 minutes ak lu teg mais niveau débat bi moo intéressant woon te man dama wax ni man j'aime la connaissance parce que gis nga mbiru ñaan yàlla faram man ak yow bokk nañu ci ñu ko mën a segg bokk nañu ci ñu ci mën a dimbali doomu aadama yi mooy bu ñuy waxtaan nañu waxtaan ak borom xam-xam bu ko defee ka nekk ci biti nga xam ni day seetaan buur ak sëñ Cheikh naa xaw ma sëñ Cheikh naa waaye faram de ku ma doy la wala day seen buur ak sëñ Cheikh naa buur day xaw ma ko waaye sëriñ bi kon ku ma doy la donc sëñ Cheikh naa ñu ngi lay kontaanee. di la bëggee di jox gars yi dig daje rek ci beneen numéro incha allah ñu ñëw toogaat fii ci Actu Média SNTV comme ni ñu ko waxee émission bu ne am na fi wàllu sport politique am na fait de société people am na buzz am na waaye lii ñuy def tamit nga xam ne dañ ci ànd ak sëñ Cheikh naa jamono bu ci nekk incha allah kon ñu di leen jox daje incha allah semaine prochaine. waaw kon buur bala ñoo tàggoo rek ma sant ñëpp di leen gërëm di leen wax ne dimanche danañ nekk Touba. Aliya. waaw Touba Aliya. ci poste gendarmerie bi. te mbedd ba féete penku. waaw danañ tàmbali 10h ba 17h. alxamis noonu mardi noonu. su ko defee itam dañ fa may ay sangat ci képp koo xam ne da ngaa tëju. wala koo xam ne da ngaa maanaam nekk ci ay jafe lu yàgg wala koo xam ne sa mbir dara dox ba ci yàgg mu taxaw. way laa nga nekk nit koo xamante ne si maanaam gis nga ne daal maanaam li lay gàllankoor lépp rab moo la ko yàqal. kooku nag day woote jël rendez-vous balaa ñëw. su ko defee itam dañ fa liggéey lu jëm ci wàllum faj ñëw kattan. ndoxum siti hémorroïde ba ci nopp yooyu yëpp danañ ko fa liggéey incha allahu taala dimanche danañ jël 60 personnes dañ tàmbali 10h ba 17h jërë ngeen jëf.